ndax xam nga ne sëriñ Masamba Mbàkke radiyallahu taala anhu moog yoonu murit daanaka ñoo maase, ndax bi mu ganee àdduna as ndiir lañ ca teg sëriñ bi woote yoon wi. ndax xam nga ne sëriñ Masamba Mbàkke radiyallahu taala anhu dafa nuroog ngën ji mbindeef ci lu bari. bokk na ci kenn ku ne ci gannaaw génn àddina sa waajur ci lu toll juróom-ñaari weer wala juróom-benn ci nga ganee àddina. ndax xam nga ne sëriñ Masamba Mbàkke radiyallahu taala anhu bokk na ci xar baax gi teel a feeñ ci moom mooy bi mu ganee àddina wala bi mu ganee jamono dafa ëndaale ay bëñ. ndax xam nga ne sëriñ Masamba Mbàkke radiyallahu taala anhu cheikhul xadim radiyallahu taala anhu daana xamle ak dikkam te daan ca bégle te fekk booba benn màndarga feeñagul ci moom. ndax xam nga ne sëriñ Masamba Mbàkke radiyallahu taala anhu li ko sunu boroom subhaanahu wa taala may lépp ci daraja ju yëkkatiku li muy bari bari ànd ak loolu lépp moo gën a nekk tuut tànk ci doomi sëriñ Mor Anta Sali yi ak mbokki sëriñ Tuubaa yi. ndax xam nga ne sëriñ Masamba Anta Ceebu maamam la teyit moom lañ ko tuddee teyit sëriñ Mor Anta Sali la woon ci ñaari wet, ndax jàngal na ko xam-xam teyit moo ko jox wérdu. ndax xam nga ne sëriñ Moxtaar Ndumbe Jóob maamu sëriñ Masamba la. ndax xam nga ne sëriñ Tuuba waxoon na ne sëriñ Moxtaar Ndumbe Jóob de mooy sangub Kajoor ci jamonoom. ndax xam nga ne soxna Aïchatu mii doomi sëriñ Moor Xujja Kumba mi bind Muxaddamatul Kokkiya tey doomi Masamba Anta Ceebu mii doomi Madun Penda Buya mii doomi Moxtaar Ndumbe Jóob moo jur sëriñ Masamba. ndax xam nga ne sëriñ Masamba dajee naag sëriñ Tuubaa ci askan ci wàllu ndeyam ci Sàmb Ayib. ndax xam nga ne sëriñ Masamba radiyallahu taala anhu dëkk buñ naan Paataar la ganee àdduna ci ndeyjooru Kokki. ndax xam nga ne sëriñ Tuubaa moo tudd sëriñ Masamba te it la war ca bis ba itam moo ko taxawu. ndax xam nga ne sëriñ Tuubaa bi muy tudd sëriñ Masamba dafa jaar deqale ca barabu sëriñ Mor Anta Sali wàqanteeg moom ci tur wi door a dem. ndax xam nga ne sëriñ Tuubaa bi muy tuddi sëriñ Masamba moog maam Ceerno ak sëriñ Daam Abdurahmaan Lo ak mbooloo mu bari ñoo àndoon. ndax xam nga ne sëriñ Tuubaa magi sëriñ Masamba la, ndax ñoo bokk way jur wu góor waaye it baayam la ci geneen wàll. ndax xam nga ne sëriñ Masamba sëriñ Tuubaa moo ko tàmbalil njàngum alxuraanam. ndax xam nga ne sëriñ Masamba mooy ki njëkk ci yoxoy sëriñ Abdurahmaan Lo sëriñ Daam Abdurahmaan Lo ginnaaw biñ taxawalee daaray Ndaam Alimul Xabir. ndax xam nga ne sëriñ Masamba ak sëriñ Muhammad moom borom saam ak sëriñ Omar Gelongal ñoo demandoo ca sëriñ Daam Abdurahmaan Lo te booba fekk na sëriñ Masamba jege mokkal. ndax xam nga ne sëriñ Masamba bi muy mokkal alxuraan fukki at la am. ndax xam nga ne sëriñ Masamba kaamil bim njëkk a bind ci la sëriñ Muhammadul Mustafa ak sëriñ Faadilu Mbàkke dalee jàng. ndax xam nga ne sëriñ Masamba ak sëriñ Moodu Mustafa ak sëriñ Faadilu Mbàkke lu bari ci seenu dund ñoo ko ànd. ndax xam nga ne sëriñ Moodu Mustafa lum masaan di dugg dasi daan diisoog sëriñ Masamba te it daka daan xoole bëtub baay te it
ku daan diglu ay xalaatam la te it daana ko laaj ci wàllu tasawuf lu bari. ndax xam nga ne sëriñ Masamba sëriñ Fàllu radiyallahu taala anhu ku xaritoo woon la ak moom. sëriñ Fàllu ku xaritoo woon la ak sëriñ Masamba. bokk na ci liy firndeel loolu mooy ba sëriñ Masamba nelawee sëriñ Fàllu amoon na ci aw tiis lool. ndax xam nga ne sëriñ Masamba radiyallahu taala anhu joxoon na sëriñ Baara mu mag ma doomam ju ñuy wax sëriñ Moodu Faati Xari. lii lépp nag day wane dëppoo gim amoon ci digganteeg waa kër sëriñ bi. ndax xamoon nga ne sëriñ Masamba magi murid yépp la amaloon dëppoo ak wóllëre gu dëgër, moo xam ñi njëkkoon ci sëriñ bi la ak ñi nga xam ne itam ñoo fa mujj ñëw. ndax xam nga ne sëriñ Touba ku bëggoon la sëriñ Masamba bëgg gu fes, loolu nag ab cër la bu rëy. ndax xam nga ne sëriñ Touba waxoon na ne ni muy jëflanteeg sëriñ Masamba de képp ku ko ciy nattu di nga ko mere, ndax sëriñ bi da ko fonkoon fonkeel gu kawe. ndax xam nga ne sëriñ Touba mas naa wuutal sëriñ Masamba lenn ci ay mbiram ba waxoon ne kuy laaj wala muy joxe wala mu am lu muy wax na wax ak Masamba. ndax xam nga ne sëriñ Masamba amul woon benn yitte bu dul mel ne sëriñ Touba képp. mas naa wax sax sëriñ bi ne ko ñaanal ma mel ne yow. sëriñ bi ñaanal ko. ndax xam nga ne sëriñ Masamba radiyallahu taala anhu Touba la dëkkoon. su ay gan masaana ñëw këram lañuy dal. booba sëriñ Touba mi ngi woon njaareem. sëriñ Masamba ak sëriñ Fàllu mën nañoo wax ne jamono jooju bokkoon nañ ci ñi gënoon a dundal Touba. ndax xam nga ne sëriñ Masamba daana jël ay gaal daan ci duy ay xasaayit ba mu fees mu ko daan yóbbul sëriñ bi njaareem. ndax xam nga ne sëriñ Masamba ku daan faral di wax ay xekma la ak ay waare yoo xam ne day jeexital ci xel nit ñi. tayit ku nuru woon la ak sëriñ Touba. am mbind daanañ jaawale sax am mbindam ak mbindum sëriñ bi. ndax xam nga ne sëriñ Masamba radiyallahu taala anhu mësta gàttañlu ci yaatal yoonu murit ak di yónnee ay bataaxal ci gox yi ngir di fàttali murit yi ak di leen waar. daana leen dajale sax léeg-léeg ci Touba di leen digal loo xam ne lu leen di jariñ la àddina ak àllaaxira. ndax xam nga ne sëriñ Masamba bokkoon na ci ñi àndoon ak sëriñ Touba bi muy dem gànnaar. ndax xam nga ne sëriñ Masamba gànnaar la tàmbalee sóobu ci yoonu gaa yu baax ya ci dundal ak ruuxam ak di tàggatu ci jaamu yàlla yu kawe yi. ndax xam nga ne sëriñ Masamba bokkoon na ci ñi sëriñ bi woolu woon naan leen lii tax ngeen mën a jariñu ci man du ak mbokk waaye ak jaayante la. ndax xam nga ne sëriñ Masamba bim nekk ak sëriñ bi ca gànnaar ak farloom akuk jeex tàkk ci liggéeyal sëriñ Touba taxoon na naar yi jàpp ne ab jaamam la, maanaam taxoon na naar yi jàpp ne jaamu sëriñ Touba la. ndax xam nga ne sëriñ Masamba naar yi mënuñu woon a gëm mukk ne sëriñ Masamba mook sëriñ bi ñoo bokk way jur wu góor, ba sax dañ ko daan laaj sëriñ bi
ndax xam nga ne sëriñ Masamba Jolof la àggale ak tërbiyaam ginnaaw bi sëriñ bi jugee gànnaar. ndax xam nga ne sëriñ Masamba diir bi mu takkook sëriñ bi mu koy tërbiya mat na fukki at. ndax xam nga ne sëriñ Masamba sëriñ bi joxoon na ko ndigalul tërbiya ak tarxiya maanaam li ñuy tuddee ak ceex sëriñ bi defoon na ko te it moo ko joxoon itam ndigalul mu sanc daarul karim. ndax xam nga ne sëriñ Masamba bi mu amee ngërëmal sëriñ Touba bëggul woon a tàqalikoo ak sëriñ bi dafa bëggoon a des ca moom. ndax xam nga ne sëriñ Masamba sunu boroom baaxe na ko ñetti wàccuwaay ci sëriñ bi ci njëkk mooy nekk gim nekk doomam, ñaareel bi nekk gim nekk mbokkam te mooy rakkam, ñetteel bi nekk gim nekk ab taalibeem bu dëggal. ndax xam nga ne sëriñ Ndaam Abdourahman Lo waxoon na ne sëriñ Masamba de ku noppal sëriñ Touba la ndax taalibe boo gis bu mën a doon rekk am na lu sëriñ bi dindi ci moom doog a def la mu def ca moom, waaye sëriñ Masamba sëriñ Touba lépp lu nekk ci moom sëriñ Masamba sëriñ Touba lépp moo ko ci def. ndax xam nga ne sëriñ Masamba ku matoon ab bind la, ku diggu doomu woon la itam ab taxawaay, njoolul woon lool waaye gàttul woon itam. ndax xam nga ne sëriñ Masamba ku jekkoon ab bind la, ku rafetoon itam xar kanam la waaye ku belli woon itam ab xar kanam la. ndax xam nga ne sëriñ Masamba ku matoon ab bind la, ku diggu doomu woon la ab taxawaay, njoolul woon lool waaye gàttul woon itam lool. ndax xam nga ne sëriñ Masamba ku jekkoon ab bind la waaye ku rafetoon xar kanam la waaye ku belli woon itam xar kanam la. ndax xam nga ne sëriñ Masamba ku nit ñi dëgmaloon la te bëggoon ko lool ngir bellik xar kanamam ak rafetuk ay waxam. ndax xam nga ne sëriñ Masamba ku raglu woon la ci ñi ñuy woowee ay buur ak tubaab yi dañu ko wegoon lool. ndax xam nga ne sëriñ Masamba kàddu gu xumb la yoroon te yéeme. ndax xam nga ne sëriñ Masamba dënn bi da daan riir ban di ko dégg rawatina bu dee déglu njàngum xasaayit. buy déglu njàngum xasida riir gi day gën a fes bu baax. ndax xam nga ne sëriñ Masamba ku daan toppatoo ak colam la, da daan sol lu yelloog jëmmam ji waaye daan ci sàmmonteeg sunna si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. ndax xam nga ne sëriñ Masamba li ëpp ci ak colam lu weex la woon. ndax xam nga ne sëriñ Masamba ñetti kaala la daan kaalawoo moo xam ci wéetam la ak ci wéttalikoom ginnaaw bi nga xamee ne sëriñ Touba fekk ji na boroomam. ndax xam nga ne sëriñ Masamba ñetti kaalaam yooyu ñetti kaamil la ci daan dugal, benn bi ci kaw bopp bi, ñaari ci càmmooy bi ak ndeyjoor bi. ndax xam nga ne sëriñ Masamba ñetti kaalaam yooyu sëriñ Touba la ci daan roy. ndax xam nga ne sëriñ Masamba ko amoonu mokkal la ci waxi sëriñ bi.
ndax xam nga ne sëriñ Masamba ku ñaw la woon lool tayit ay xalaatam lu daan dëppook mbir yi la ngir am xelam mu lëng rawatina ci liggéeyal sëriñ bi. ndax xam nga ne sëriñ Masamba ku mënoon a mokkal waxi sëriñ bi la ba bu ko daan nettali daawu ci yokk daawu ci wàññi dara. ndax xam nga ne sëriñ Masamba ku amoon ak may la ci gaawuk dégg ak rafetuk tontu ci lu gaaw. ndax xam nga ne sëriñ Masamba ku déggoon sëriñ bi la te sawar ci waxtaane ko ak tontu ci. ndax xam nga ne sëriñ Masamba bu daan waxtaane sëriñ Tuuba da daan ànd ak mbégte mu fes ngir sopp gim ko sopp. ndax xam nga ne sëriñ Masamba ku gaawoon am mbind la tey wax nañ ne lim bind ci ay kaamil ak i xasiida mëneesu koo xayma. ndax xam nga ne sëriñ Masamba ku daan roy sëriñ Tuuba la ci lépp moo xam ci ak yëngoom ak ci dalam ak wéetam ak uk wéttalikoom. ndax xam nga ne sëriñ Masamba mooy ki gën a nuru sëriñ Tuuba ci lépp. ndax xam nga ne sëriñ Masamba ku ko masaan a gis li sa xel di njëkk a dem mooy sëriñ Tuuba. ndax xam nga ne sëriñ Moodu Mustafa su masaan a santaane ab liggéey day sàkku ci sëriñ Masamba mu ñëw teewe ko ngir su ko taalibe yi dee gis seen xel delluwaat ci sëriñ Tuuba ba tax ñuy yokk seen pasteef ca liggéey ba. ndax xam nga ne sëriñ Masamba ku feesoon dell la ak jikko yu tedd yi ak melokaan yi ñu gërëm. ndax xam nga ne sëriñ Masamba ku daan toroxlu la daawul wane genn rëy rëylu baa sax lu ko nuru wala sax ak ceex. teyit daana sàkk waxtu woo xam ne da ci daan giseek taalibe yi di leen waar ak di leen delloo ci seen boroom subhanahu wa taala. ndax xam nga ne sëriñ Masamba bu daan xéewulu moom ñépp ñoo daan bokk benn ndab ñoo daan bokk benn bool. loolu nag day tegtale rek ak toroxloom ak wàccee gu mu wàcce boppam. ndax xam nga ne sëriñ Masamba bu ko kenn ci mag ñi daan seet si bu ko jubee rek sëriñ Masamba day jug gàttandu ko saafowanteeg moom ba noppi yaatal ko lool. ndax xam nga ne sëriñ Masamba soxna Njaxat Silla radiyallahu taala anha waxoon na ne te moom ci mag ñi la bokkoon nee na woon jikko yi ñuy wax ci yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam ne moom la amee woon nee na jikko yooyu daal ci sëriñ Masamba la ko gis. ndax xam nga ne sëriñ Masamba ku daan dajale boroom xam-xam yi la ak sëriñ si di leen berndeel ak di leen teral. ndax xam nga ne sëriñ Masamba bu ko boroom xam-xam masaana seet si toogukaay bi nga xam ne ci lay toog wala si jaada bi nga xam ne ci lay toog moom la leen di jox ngir yaatal leen ak màggal leen. ndax xam nga ne sëriñ Masamba ku mënoon a nëbbu mer la te it mënoon a jëllale lool. ndax xam nga ne sëriñ Masamba ku masaana toog ak moom doo xàmmee meram ci biir mbégteem doo xàmmee jamonoy loroom ak jamonoy yombam ngir rek xar kanam gu belli. ndax xam nga ne sëriñ Masamba kenn mësta gis baa mu dégg kum jooyloo ci ay kàddu wala ci ay jëf benn yoon ci ak dundam
te loolu doonul lu yomb. ndax xam nga ne sëriñ Masamba ñépp a ko miinoon, yombul woon nga xàmmee ci ab jataayam ab jegeñaale akub jàmbur. ndax xam nga ne sëriñ Masamba këram nit ñi dañ fa daan bari lool, rawatina waxtu xewlu mu leen di berndeel ngir jëmmi yàlla sunu borom subhanahu wa taala. foofu sax la baatub xéewlukatu sëriñ Masamba yi bàyyi ko, te mooy añkati sëriñ Masamba yi. ñëw gi ñu daan ñëw këram mu leen di berndeel, looloo taxoon ñu tudde woon leen añkati sëriñ Masamba yi. ndax xam nga ne sëriñ Masamba ku mënoon a dimbalaate la. dafa meloon ni nit ñi seenu dund moom la war, rawatina waaye ñàkk ñi nga xam ne dañ fa daan raj-rajloo ngir seeni aajo.